auditeurs et auditrices sur Radio Convergence FM, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Di leen wax ne seen émission solution bi nga xamne mom la leen di présenter aljuma bu jot. Aljuma bi à partir de 22h dinañu dalal ki nga xamne mom moy honorable député Adama Sow. Li nga xamne mom lañu wara waxtané nak dinañ waxtané ci li nga xam tane ni mom moy rôle député. Waye dinañ waxtané aussi tamit ci jafé jafé yi nga xamne amna ci réew mi. Dinañ waxtané aussi tamit ci li nga xam tane ni Assemblée nationale non lay doxalé. Émission bi nak ki nga xamne mom moy Kongol Ardo président bi nek Sidika ñom lañ ko jaglél ndax ñom ñoo leen ko may ñu ci am bëcc lool gënaaw bi nga xamantene ni aussi tamit tan nañu li nga xamne mom moy Radio Convergence FM di la première radio panafricaine waye auditeur yi nga xamne bëgg nañ ci participer tamit ñom mën nañu jaar rek ci buumu jokko bi gënaaw bi ñu composé 88 628 13 13 88 628 13 13 ñoom tamit su ko defé rek ñu dal ci mëna and ak poser ci seen question waye di ngeen ñu mëna suivre aussi li nga xamantene ni moy RTC di radio télévision convergence FM fepp fu ngeen mënti nek rek gënaaw bi ngeen defé www.convergencefm.net www.convergencefm.net ngeen mëna ñoo suivre yeen tamit en direct sur la 103.9 ou bien sur la RTC kon assalamu alaykum rahmatullahi taala wa barakatuh.